لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaarin azim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu bokk yàlla mbokk yi Ruuxul Adab TV ñu leen di nuyu di leen di ziyaara di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak tey siita di ko sàkku ci yéen. yàlla nga muy borom jàmm te kum ko defal nga am ko yàlla ñu boole jàmm su ko defee nag ñu ngi jël nañu beeg ziyaar gi yépp di ko teg ci loxo bala Oustaz Seydi Pape Makhtar Diouf ayadahullah wa nasarahu mu joxal ñu ko mboolem koo xam ne nag yaa ngi ci kër gu màgg gi ci sang yi góor yi ki jigéen ñi ak fu ñuy waay man di dégloo nara dellu siyaat yéen na ci kitaabu sayrul qalbi bi Mustafa al Hibbi ila hadrati rabbi bi Mawlana Cheikh al Islam Alhaaj Ibrahima Niass te nag ñu ngi jëm ci suñ beneenu xasida bin jëm nag matlawa bi mi ngi tàmbalee ci dumuun karaqaraaqi lu jeyni tubarxinu ala sidqi shawqi baynama alwaxtu mawhinu ala aykalin fawqa algamaimi xaasidan mazaraka ala nnaasi xalqan wa axsanu lana seex ne dumuun ay ronqañ karaqaraaqi lu jeyni yol me ni wurus tu bari yu nu dana lay nag ala sidqi sawqi ci dëggug sama cofeel bay na ma waxtu bi nga xamee ne booba waxtu wi kat ma hinu ci diggu ko digga la daay ronqañ yoo xam ne kat ma nga taa di yol mel ni ku wurus bu ni segg daal mu ne su fekkee am na leen lu muy layal dafay layal sama dëggug cofeel ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam te xolal sax booba waxtu wa ca diggu ko digga la ñépp nga jàppanteeg ay nelaw ma manta fexe ba nelaw ma ngay fàttaliku kam sopp kam bëgg ba ronqañ yaa ngay yol ala ay kalim ci kaw jëmm nag fawqal xamaa'imi ci kaw niir yi xasidan ma ngay jublu nag ma zaaraka sa bërëbu siyaare la ala naasi yow mi gën a kawe ci nit ñi xalqan bind wa axsanu te gën cee rafet mu ne booba fekk na kat mu ci kaw jëmm ca kaw avion ba ca kaw niir ya ma nga jublu nag bërëbu siyaare la yow mi gën a kawe ci nit ñi gën leen a kawe bind gën cee rafet te loola sikk sàkk nekkut ca loola wata mu ne ala ay kali ci kaw jëmm fawqal xamaa'imi ci kaw niir ya xaasidan maa ji jublu nag masaaraka bërëbu siyaara la ala naasi yow mi gën a kawe ci nit ñi nag xalqan bind wa axsanu te gën cee rafet muhammadun muhammad yaa xayral anaami yow mi gën ci mbindee fii fama taraama loo gis ama taraama loo xam nag li tey min ci kadi kun jaamuloo shadidil xobbi ku tar ci mbëggeel wal madaata tagg gi sax yos si ni daa ko rafetal mu ne Muhammad daal yow yaa gën ci mbindee fii li yàlla bindee bi yaa ci gën maana kon nag loo xam ci koo xam ne kun jaamu loola ci bëgg la mbëggee la metti na xemut ca loola ma ngay rafetal say tagg alawaay loo xam ci kile kanaa teral ko rek jox ko ay càkkutéefam muhammad yaa xayral anaami yow ki gën ci mbindee fii fa ma taraama loo xam nag li tey min ci këdi kun jaamuloo sa diidil xubbi ku tarak ci mbëggeel wal ma daata fekk booba tagg yee sax di tagg ga yox sinu ma ngi koy rafetal ila jam'ika almuddaaxi yun ma wa innahu asirul xawaa lam yulfa fi dehri yutqinu ila jam'ika jëm na ca mbooloo mu daayooy tëggkat yut ma ca la askano wa innahu naka moom kat asirul xawaa kun jar-jar la ci mbëggeel lam yulfa doo ko fekk sax fi dehri ci diitab jamono yutqinu mi aji sellal ne waa ji kat kii ka nga xam ne kun jaamuloo ci bëgg la mi ngi askano nag ci mbooloo mi nga xam ne daala tagg bi maanaam mbooloo mi nga xam ne ñooy tagg yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam ci moom mbooloo sa la bokk emut ci bokk sax waaye moo ca raw di moo jël raw gàddu ga
ci tagg yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam mu ne naka moom kat kun jarjar la ci mbëggeel maanaam kun jàppale rek ci mbëggeel te sax doo ko fekk mukk nag ci diitab jamono muy aji sellal loolu de ak tawaadoo la dafay sufeel boppam foofu rek ay dëgg-dëgg ku ne xam na ne dëgg-dëgg mooy jëmmi sellal wasaana ilaahi nafsa dahra la ura amilu illa ma laysa fi shaqi jaiza yàlla daal moo ñu ngel sama bakkan bi rek man Cheikh Ibrahim doo fekk bés mukk ma jengeef jëm ci loo xam ne sharia islaami daganalut ko mukk amut fa ku nekkal lii ñeel ma nag safiyaan aji ràmm yaa safi yow aji ràmm ji fa kullu man képp koo xam ne kat si waaka kudut yow faqiirun aji xaajo wala li safaati jëm ci sag ràmm mu'linun aji feeñal la ko mu ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam ràmm ma yow mi nga xam ne yaay aji ràmm ndax kenn képp koo xam ne du yow soxla woona rek jëm ci sag ràmm daa ko feeñal de bés boo xam ne kat lan biyaa ak mursalin yi sax dañuy joxe ngànt ne kat ñoom am ne li leen doy ñëpp kon dañuy soxla ki rek ràmm ak yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam bu ràmmoo nag ci lay ñooñu lan biyaa ak mursalin yi doog a am sens pour mën a ràmm sax ñoom kon nag ñëpp a soxlawoo rek ràmm ak yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam wa inni naka man nag arjuha daa ko yaakaar de siru mi aji bégle wala enel taxaw ma laa ñeel ko sababan sabab xayra kabaayir lu di ay bakkaar yadi yu mag tuxlanu yadi yu feeñal mu ne man de yaakaar naa ko de safaa gi yaakaar naa ko de mu nekk ak bégle ñeel ma te sax nag yaakaaruma awma lu ma ko benn sabab nag yaakaar naa ràmm gi waaye daal fekk na amaluma ko benn sabab lu ay bakkaar yoo xam ne yu mag la yoo xam ne daa ko feeñal loolu di la am te yaakaar nag ràmm gi te tu ko dikk naa nag laar ju yaakaaruma si waa ko kudur yow muhammadan muhammad wa anta yow ma suuri yaa ji siyaara sama anta yow maadinun yaay mbell lil xayri ñeel aw xiw mu ne dikkal naa la yow yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam te yaakaaruma kenn kudur yow ci mbindaa fàkkoon yi yow daal yaa yaakaar rek ci mbindee fii moom yow laa ci yaakaar yow daal yaay sama siyaara rek yow yaay mbell ñeel xiw moo tax mu ne ataytuka dikkal naa la laar juta yaakaaruma si waaka kudut yow nag muhammadan muhammad wa anta yow ma suuri yaay sama aji ziyaara anta yow maadinu yaay mbell lil xayri ñeel xiw bi faaraana ca makka bi bataxaa i ca bataxaa ca makka bil bayti ci néeba te xabalan nangul waayu xaddiman ab bëkk néeg rafiqan koo xam ne dikk na di aji rafiqan mi aji àndaale lil jinaani ñeen aljina fa yu usanu nga digaleef ko ma ne ci barke faaraan ak bataxaan faaraana tur la ci turi màkkatal mukarrama yi la baata faaraan na ci kalimatu ibraan yi la bokk tur la ci turi màkka ya ak bataxaa ci barkeeb néeba baytullahi al haram ay waay nangulal ba kaneeg bi nga xam ne daal moo ngi nii kat bëgg naa ñëw àndandoor ak yow ca aljana digaleef ko loola moo tax mu ne bi faaraana ca faaraana bi bataxa i ca bataxa bi bayti ca barkeeb néeba taqabbalan nangulal xadiman ba kaneeg rafiqan mi ji àndaale lil jinaan ñeer aljana fa yu sanoo digaleef ko fasil nii jokk ma rasulallah yow yonent yàlla bi taa mu am menen ma di kon hóoluloo falam yakku nekkul lii ñeel ma min indi xayri ka min indi jógee koo fa xayri ka kudul yow ma mënu ak kóolutee mu ne yonent Yàlla alayhi salaatu wassalaam jokk ma nag yow mi nga xam ne yaay taaha nga may ma daal ak kóolute ak sécurité ndax kat man képp koo xam ne du yow man de yaakaaruma ko mu nekk sama sécurité du ma ko am yow daal yaay sama sécurité ta yonent Yàlla alayhi salaatu wassalaam nag doy na sécurité fa sil nii jokk ma rasulallah yonent Yàlla bi taaxata amu am meneen ma di kon kóolu teel fa lam yekku nekkul li ñeel ma mi neen di xëy rek fa ku dul yow
mënun ak kóolute maanaam ku dul yow daal yaakaaruma ko ci ay may yaakaaru timit mu nekk sama sécurité mbokk yi kon xam naa su ko defee ñi taxaw ndi fii lu ci rafet ci yàlla lépp loo xam ne njuumte la baal ñu jubbanti ñu xam ne mu ngi jógee koo ci jàmb fasaad bu xeebu doon jéem a firi waxu sangamaloon na Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima seen mbokk la seen xarit Ousmane Ndiaye asalaamaaleykum wa rahmatullahi